xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD bu ñu sukkandikoo ci exposé des motifs yi nga xam ne daan nañ koy fësal altine premier ministre bi day di Ousmane Sonko wala ku mën a doon ci Sénégal dina mën a diriger le conseil des ministres ci yenn conditions yi. Article bu yees bi 42 di préciser en effet que le président de la République préside le conseil des ministres waaye nag mën na koo déléguer la présidence au premier ministre ci ab disposition boo xam ni dafay introduire une souplesse inédite dans la conduite de l'action gouvernementale. ci même article bi nag daal ñuy réaffirmer par ailleurs le rôle central du chef de l'État waaye tamit ñu daal koy décrire comme le chef de l'État gardien de la constitution, garant des fonctionnements réguliers des institutions et premier protecteur des arts, des lettres et des sciences du Sénégal. Il incarne aussi li ñuy wax unité nationale waaye tamit déterminé en concertation avec le premier ministre la politique de la nation mu ñu sukkandikoo ci DIDN. Mamadou Ibra Kane day mi ngi critiqué président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ni mu solo mu ni un président de la République ne s'habille pas si négligemment. L'accourtement de Diomaye Faye ci inauguration parc agro-industriel di Kolda ci tournée bi ñu doon amal ci région boobee day moo lii Mamadou Ibra Kane daana ci wax ci page X-am. Leader bu parti Demain c'est maintenant moo ngi invité le chef de l'État ngir na mu daal di xoolal bu baax a baax ni muy solo mu ni nag daal may ma wax ko permettez-moi de le dire un président de la République ne s'habille pas si négligemment en public. La tenue du chef de l'État à la limite d'un accoutrement et qui n'est pas n'est pas à la hauteur de l'imminente fonction que lui a confiée l'éminent peuple sénégalais, a écrit le journaliste politicien. moom Mamadou Ibra Kane mii day daal nay xam ne nag daal président de la République moom wurte def rek lu ko neex mu sol wala sax nag daal lim sol daal jàpp na ni dara baaxu ci moom politicien bi daal journaliste loolu daal di xamle. Mamadou Ibra Kane nag daan na invité le président de la République kon mu daal di xool liggéeyaat bu baax a baax ci ni muy solo ginnaaw bi nga xam ne nag daal daan nay muscler sa voix mais sans crier et son corps mais sans l'exposer. Il lui reste à soigner son port, ce n'est pas pour rien qu'être président de la République exige tenue et retenue qui force le respect, simplicité. Le protocole doit avoir son mot à dire sur un sujet qui relève des codes républicains. Avec mes respects, monsieur le président, termine Mamadou Ibra Kane. Mamadou nee na le président xoolaat ni mu solo jërë ngeen jëf.